tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. te leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. kiñ dippee maître Ngagne Demba Touré mi nga xam ne moom mooy njiitalu ndaw yu nekk ci parti bi di Pastef daal dinay tëkku Bougane Gueye Dany ak Pape Djibril Fall ne ñaar ñooñee kenn xamu ci dara ba dara booloo jeex te ne buñ weddee kàddoom yooyee moo ngi leen di daldi oo ci akub débat public bu contradictoire ci bi nga xam ne dina leen won que ne dara nekkul seen bopp yi. ci li ni mel kii di Pape Ngagne Demba Touré ne Bougane Gueye Dany bokk na ci lu sabab muy opposé wu ci réew mi di Sénégal te moom mooy soxor ak jalousie. ne luy firndeel kàddoom yooyee mu yëkkati moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye lu ñu xeexal Sénégalais yi moom moo sabab fépp fu ñu mën a taxaw ci réew mi dañ leen di déglu dañ leen di tàccu waaye tamit dañ leen di topp. kookee di Bougane Gueye Dany nag luy dagg xolam bi moom mooy que ne moom nekk na milliardaire réussir na ci àddunaam waaye bu waxee suba ba ngoon kenn du ko topp. ne loolee lu ko sabab moom mooy ñàkk crédibilité bi nga xam ne kookee di Bougane Gueye Dany am na ko ci bëtu sénégalais yi te ne li ni mel nag yoonu Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye nekkuñ ci. ne kookee di Bougane Gueye Dany tamit bokk na ci ñu gën a nilaar gën a ñàkk xam-xam ci opposition bi ci réew mi di Sénégal te ne lu koy firndeel moom mooy que ne kii di Bougane Gueye Dany ci dernière conférence de presse bi mu daan amal ci réew mi di Sénégal daa waxoon que ne moom ku mere kenn la rek moom mooy kii di président Macky Sall mi nga xam ne moom moo jàppale président Bassirou Diomaye Faye ba waa parti bii di Pastef daal di jot ci pouvoir bi. ne kon Bougane Gueye Dany ne président Macky Sall moom moo jàppale président Bassirou Diomaye Faye ba mu jël pouvoir bi ci réew mi di Sénégal te ne si lu yàggu dara kookee di Bougane Gueye Dany da doon ndamoo di wax que ne bokk na si ñu sabab kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di jël réew mi ci Sénégal ndax ne ci 56% yi nga xam ne waa parti bii di Pastef am nañ ko ci élection présidentielle yi ñu génn moom da cee joué rôle bu ponkal ba li ni mel daal di sabab ay partisans daal di votel kookee di président Bassirou Diomaye Faye. kon ne kii di Bougane Gueye Dany day toog tey ne moom moo sabab kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal di falu su mu daal di toog ne kii di président Macky Sall moom moo sabab kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di falu ci réew mi di Sénégal. ne contradiction yooyee nag ñàkk xam-xam rek moom moo sabab kookee di Bougane Gueye Dany di ko amal ci réew mi di Sénégal. kii di Pape Ngagne Demba Touré daal di wóyal ne ci dippee Pape Djibril Fall ba muy soog a sóobu ci ëtt politique bi bokk na ci lool ci ñoom nawloo woon waaye ne taxawaay bu mu am ci biir assemblée nationale ak lu muy dal ci waa parti bi di Pastef sabab na lopp ci sénégalais yi daal di génn ci moom. ne kàddu yu yëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne kii di Pape Djibril Fall ba muy dem biir assemblée nationale moom moo ëppale woon sax voix yi nga xam ne moom moo yóbbu woon kii di président Ousmane Sonko biir assemblée nationale. ndax ne kookee di Pape Djibril Fall amoon na 5000 voix ba muy dem biir assemblée nationale waaye ne kii di président Ousmane Sonko ba muy njëkk a dem biir assemblée nationale en 2017 36000 voix rek la amoon waaye ne. taxawaayu kookee di président Ousmane Sonko biir assemblée nationale moom moo sabab ginnaaw ba ñuy amalaat élection présidentielle en 2019 mu daal di jógee ko ci 36000 voix daal di dem ba 647000 voix waaye ne kii di Pape Djibril Fall taxawaay gu bon gu mu taxawoon biir assemblée nationale moom moo sabab ginnaaw ba ñuy amal ay élection présidentielle ci 2024 bi ñu génn mu daal di bàyyeekoo. ci 50 000 voix daal di dem daanu ci 18 000 voix donc ne kookee di Pape Djibril Fall dafa daal di perdre crédibilité am ci bëtu sénégalais yi. nee nag kookee di Bougane Gueye Dany ak Pape Djibril Fall mi nga xam ne day tëkku leader yu nekk ci parti bi di Pastef nañ xam que ne Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye duñ seeni nawle. ne ku ci bëgg débat ci ñoom ñaar ñooñee tëkku na la publiquement ngir nga daal di ñëw. ngeen amal akub débat mu won la ne yoroo benn xam-xam. ginnaaw li ni mel ki ñu dippee Amadou Ba Khalifa Sall
Thierno Bocoum Thierno Alassane Sall Pape Djibril Fall Anta Babacar Ngom Abdoul Mbaw ak yeneen personnalité politique yu bëri yu bokk ci opposition bi daal dinañuy créer benn alliance daal di koy dippee l'alliance pour la transparence des élections ATEL. ñooñee nag amal nañ akub conférence de presse daal di xamal sénégalais yi que ne ci le 27 mars bi ñu jëm dinañ amal akub manifestation jëmale ko ci lu sabab kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal di jàpp bés bi nga xam ne moom la ñu war a amalaat élection législative yi ci réew mi di Sénégal te waxtaanu seek ñi nga xam ne dañoo bokk ci opposition bi ñoom ne kii di président Bassirou Diomaye Faye yoon da koo tënk mu daal di jàpp date élection yooyee ñaari weer wala ñetti weer waaye ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye daa jékki-jékki rek daal di koy jàpp ci ñaari weer te waxtaanu seek waa opposition bi te yoon daa wax tamit ci réewu Sénégal que ne akub président balaa moo jàpp ay datu élection daa war a waxtaan ak ñi nga xam ne dañoo bokk ci opposition bi ñoom ne li ni mel moom moo sabab le 27 septembre bi ñu jëm dinañ daal di wàcc ci place de la nation daal di fay amal akub ngandam manifestation ngir daal di wax que ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye mu daal di leen di déglu wala mu waxtaan ak ñoom ci luñ namm jàpp date élection bi ci réew mi di Sénégal. ba tey ci ndaje moomee waa ATEL di daan amal ki ñu dippee maître El Hadj Diouf yëkkati na ay kàddu daal di xamal kookee di Khalifa Sall mi nga xam ne moom moo initié alliance boobee que ne alliance bi dañ ko war a daal di soppi akub coalition bi nga xam ne moom moo war a daal di jàmmaarloog régime bi nga xam ne moom moo nekk en place te muy régime kookee di président Bassirou Diomaye Faye ne li ni mel buñ ko amalee dinañ amal akub cohabitation biir assemblée nationale ndax ne ci alliance bi bépp figure bu nekk ci opposition bi rek daal dina siy bokk kàddu yooyee kii di maître El Hadj Diouf daal di yëkkati nag képp ku ci amal ab ñàngat danga gis que ne li ni mel mun naa nekk akub yéeneem waaye fii ba gannaaw suba du mën a daal di antu ci réew mi di Sénégal ndax alliance boobee kii di Khalifa Sall daal di initié ba noppi daal di koy dippee ATEL daa boole ay tonoor yi nga xam ne yëpp dañoo bokk ci opposition bi te lu leer baax moom mooy que ne ci tanoor yooyu yëpp nekk ci opposition bi boo ci nammee jiital kenn ka ca des dina la wax que ne man maa waroon na jiital coalition boobee te ci yoon sax Amadou Ba mi nga xam ne moom moo nekkoon deuxième ci élection présidentielle yi ñu génn moom moo waroon a jiite coalition boobee bu fekkoon ne am na waaye ba tey ci biir alliance boobee kii di Khalifa Sall daal di initier waa Benno Bokk Yaakaar yu mel ni que Abdoul Mbaw ñoo ngi fa te ñooñee duñ nanguwaat kii di Amadou Ba daal di leen di jiitalaat ginnaaw ba kookee bàyyeekoo seen parti bii di APR daal di créer propre mouvement lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.